ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله يا أئمة السيقي وانظري لنا بأصل الماضري والتنطفي بنصر تاتنا بصغري باين يتقين انت اللهم صلى الله عليه وسلم ولميك نور البصر باي وخنا ci ay buntu yu bari su fekkee daf lay bëgg wax xasal am na foo xam ne mu ngi dalee ci mbëggilam ci azal foofu da ngay dégg mu ne addikaarul en babi fal bala bali wa qurubi tahwi salbal bali waaye bu fekkee dafay wax ca leeram nga nag waaw kooku moom daf lay wax ne nuuru wala lu jóodil wu yoodam wa huwa aslul usuli wal anjaali ma tax bàyyi ne nuuru leeram nga moom nag moom la ñuy jël tey ñu mos ci tuuti rek bàyyi ne nuuru leeram nga moom yonent Allah sallallahu alayhi wa sallam awalul wujuudin may jël leen li nga xam ne moom la yàlla njëkk a amal de foofu moom yonent boobu soo ko xamul aslu usuli may cosaani bàyyi wala anjaali ak doom yi de yonent boobu leeram gi mooy lépp moom la de waaw mooy ndey ji mooy baay ji mooy cosaani de bàyyi ni lam yesal mustadin nag nuru leeram gi bi xayni illaahi ci jëmmi yàlla ji fi intiqaali ci toxu fi kaw ne bi baada intiqaali gannaaw toxu de mooy li ma doon wax léegi nga leeral yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam yonent yi nekkoon nañ téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ak ñeent de waaye yonent yi yëpp wax naa ne benn yonent rek moo ñëw de ndax wala ñu yonent yi daan ñëw ci yonent Yàlla ma mag rek lañ doon ñëw de waaye moo tax bi mu ñëwee nag keneen ñu watul de moo tax boo demee bu Juuf mu ngi koy léeg naan ko karaan yëbleetul ci moom far na teew kanton borom a te gën mooy seydi barama yàlla ñu ko yàlla fayal bàyyi mu ne waaw suma taala daya wa tajalla nuru fi xabdi ilay ali mu ne leer googu dañu nag ba dal di feeñ nag waaw ci Abdoulaye bi nga xam ne mooy ku kawe kii waaye bi nga xamee ne leer gi feeñ na ci moom waa xasiqatu jigéen ñi màkk yi yeesul na amwalan ñi ngi koy jox seeni alal loo ñor min ajlil bàyyi ngir taar ba waaye wal kemaal yi ak rafetaay wale dafa boole woon taar waaw ak rafet de leer googu nga xam ne waaw moo nekkoon ci Abdoulaye leer googu nga xam ne moo nekkoon ci Abdoulaye bi mu feeñee ci yonent Yàlla Adama malaaka yi dañoo nekk ci gannaawam waaw mu ne yow suma borom malaaka yi nekk ci sama gannaaw rek waaw def ay sàppe rek loolu lañ ma toppee mu ne ko leeral yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne moo nekk ci sa ndigg mu ne loolu lañ la toppee mu ne ko waaw leer googu xam nañ ko def ci sama kanam man ma da ci bànneexu mu ne ko waaw mun nañ ko def ci sa kanam bànneexu ñi andi leer gi ci kanamam mu jàkkaarloo ak moom ñu dem ba mu yàgg mu ne waaw ndax leer gi mënoon maa gën a jege ñi jël leer googu mu ne ko ankay ñi jël leer gi benn leer gi leer ak yonent Yàlla Muhammad waaw dal di ko defal nag ci baaram sànni kaayam bi ñu ko defee ci baaram sànni kaayam waaw mu ne ndax leer gi des na mu ne ko waaw leer gi des na de mu ne leer na leer yi mara des na leer yi saxaaba yi de di nga saxaaba yooyu waaw ñoom man nañ loo xam ne lu kenn xamu leen de gis nga place boo dem rek da nga ko fekk Babacar Ousmane Omar Aliyu waaye da nga ko fekk waaw Jibrilu Mikaayil Israfil ak Azraayil ñii dañoo taxawee ci alamul ulwi ñii taxawee ci alamul sufli bañ nekkee ci alamul ulwi booba Jibril la woon ak Mikaayil ak Israfil ak Azraayil waaye bi ñu waatee ci alamul sufli nag tur yooyu joxe nañ ko yeneen tur leen tudd fii mu ngi tudd Babacar kii mu ngi Jibril ba tudd Babacar kii mu ngi fa tudd Mikaayil kii mu ngi fa tudd Israfil waaw kii mu ngi fa tudd Azraayil moo tax li lay xamal na loolu mooy benn bis doole ji nga xam ne moom lay xam waaw moo tax sax loolu boo demee ci qul wallahu ahad dañ ne ku jàng ñetti qul wallahu ahad rek xam nga kaamil waaw ñetti qul wallahu sax boo demee ñoo nga fay fekk waaw qul wallahu ahad
lam yalid walam yulad waaw walam yakun lahu kufuwan ahad ñeenti yooyu rek boo fa demee da fa fekk Jibril ak Mikaayil ak Israayil ak Asraayil da fekkee da nga wàccaat delloo seen mbubu yooyu da fa fekkaat rek waaw Ababakar ak Omar ak Usmaan ak Ali moo tax ñu ne ku ko jàngee ñetti kaamil ñetti Ixlaas rek ku ko jàngee yoo nga kaamil de waaw ku ko jàng na fukki yoon ku ko jàng fukki yoon waaw baal nañ na dañ la tabaxal ca étage waaw fukki étage dañ la ko tabaxal ci àddina de waaw ku ko tabax ku ko jàng juróom fukki yoon nag waaw ñu baal la bakkar juróom fukki at ci gannaaw de xam nga loolu bon mbir la de waaye jàng googu yàlla nañ ko mën a jàng de waaw jàng gu sell lay laaj de yàlla nañ ko mën a jàng zahir yàlla nañ ko mën a jàng waaye buñ ko jàngee yàlla nañ ma àgg ca baatin ba de moo tax li lay xamal loolu benn bis keroog bi nga xamee ne waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp leen na leen a xare waaw ñi gañe leen ñi gañe leen ba saxaaba yi di bëgg a jeex mu ne wallaay suba danaa yónni benn waay boo xam ne waaw yàlla bëgg na ko ak yonentam bëgg na ko de maa ngi ñëw ci li ma bëgg a wax noonu keroog bi nga xamee ne yónni nañ ci benn jàmbaar joo xam ne ki ñuy wax Marhab xam ne kenn la woon koo xam ne daan xeex ak junni nit waaw nga xamee ne nag yónni nañ ko mu ñëw mu ngi ko kan la mu ne ko Marhab ma ko yow kan la Seydina Ali mu ne ko waaw yow man lañ la boole xanaa yoo xam man maay kan koo xam ne ñëpp si buuf pour ànd ak man waaye yow gañoo ne da ngay léewatu ak man te yow sax sama sa wéyjur sama kóllëre la woon bëgguma laa rey mukk waa léegi may la yaa moom mu ne ko man de tey ba ma rey dinaa la rey mu ne ko yow nag maa xamul mu ne ko yow mii yow yaa ma xamul yow Marhab yow gént nga démb waaw nende di la lekk man ngay di bëggoon la lekk ma la rek xanaa bu fekkoon na jàmbaar la boo lay teg jaasul nit waaw waaye koo xam ne sa gént gi yow ñu ngi la koy netti lil kon nga xam ne ba mu ne ko yow daal dëgg-dëgg damaa foog ne da ngaa si wax xam ne yow mii yaa ma xamul man maay Alioune Haydara man maay ki nga xam ne bi ma nekkee xale waaw ci sama lal taay ci laa tëdd jaani ñàngoor di ñëw ma téye ko bés ko ba mu dee sama yaay dal di ma tuddee Haydara mooy gaynde waaw moom la sëriñ bi ne ku ci waxul Haydara bu ñëwee koo ci dàkkentu la Haydara sama xaw a gis boppam waaye nag Haydara dëgg mooy gaynde xale yi moom gaynde la woon de waaw waaye di lay xamal loolu ne doole ji nga xam ne moom lañ yor keroog bi nga xëy ne Marhab jàppante na nag ak Seydina Aliyu ñi ngay léwatoo di léwatoo maa ngi ci leer gi ba tey de damay def xësal rek waaw ñi ngay léwatoo bi ñuy léwatoo ñoom ñaar waaw moo Aliyu ko mënoon selfu di France la waaw nga xam ne boo roccee jaasi boo ne cas ñu wéne ci sa ndeyjoor boo yëkkatee mu ñëw ci sa càmmoñ kenn mënu ko dugal bi moom Seydina Aliyu biñ jàkkaarloo ñoom ñaar bu rëppetal fas yu wër ko ñoom ñaar ñëw wàcc dañ jàkkaarloo parce que ñaar ak ñaar ñooy jàkkaarloo bi mu yëkkatee jaasi moom Marhab ba bëgg a dóor Seydina Aliyu waaw Seydina Aliyu dal di ko défense nag waaw rocce ko rek jaasi ji dal di ci jam cetal jaasi ji dal di jam ci suuf moom Marhab bi mooy rocce pour yëkkati jaasi ji rek Seydina Aliyu door na ko jaasi ji dal di ko tël de waaw bi mu ko dooree nag cetal jaasi ji nga xam ne waaw moo daloon ci waaw tata gi moo tax sax xaajut ko ñaari gaañ moo tax jeexut bi mu ko ñaari laajtee bi mu dindeete jaasi ñaari ko ci la xaar ñaari gaañ waaw ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di taxaw fa mu taxaw ne wallahi yaa leen rey na ko wallahi xatloo rey na ko amul ban jàmbaar moo nekk jàmbaar pour Seydina Aliyu ana jën jaasi yi moom moo ñëw jën jaasi mooy jaasi góor pour jaasi Seydina Aliyu rek ñi toog ñeent fukki fan waaw moom lañ toog di waxtaan Yonent bi di waxtaan ak ñoom ñu gis benn xeer boo xam ne jógee na ci kaw asamaan dal di daanu ci suuf Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal leen wax ne waaw xam ngeen xeer woo fu mu jógee ñu ne ko déedéet mu ne xeeru yi de keroog bi Seydina Aliyu dóoree Marhab jaase ji waaw catal jaase ji daloon ci maanaam tata gi loolu juj sax moo taxoon mu wàññeeku waaw xeer woo ñeent fukki guddi mu ngi doog a daanu tey de Seydina Aliyu na ko wallahi keroog Seydina Yonent bi sang bi keroog lu toll ni benn bët maanaam benn bët ci ñam benn bët melante ci ñam lu toll ni benn bët melante ci ñam waaw nekkul ci sama biir bi de waaye bu fekkoon ne lu dara nekkoon ci sama biir bi konoon xew yi dootul jël si bëpp yi tam yàlla de xam nga ne kon li ma lay wax na la boo demee ci xaalamul xawiyu ñoo fa nekk Jibriilu Mikaayil Israafil Asraayil boo ñëwee ci xaalamu sufliyu ñoo fa nekk Ababakar Usmaan Umar Aliyu li neex a xam la nag waaw yàlla fayal moo tax bàyyi na leer googu dañul nag maago waaw di toxalu rek ñu digi gars yi diwal bëtti ko rek waaw jigéen ñi màkk ñu ne bi nga xamee ne gis nañ leer googu ñoom ñëpp ñu ngi koy jox seen alal waaw ngir lan waaw ngir rek du la jaxasoo moom
balaa ñu dem ci jigéen ñu sori ñi ñëwal ci jigéen ju jege ji parce que bakkan bi jigéen la bët bi jigéen la nopp bi jigéen la gémmiñ gi jigéen la sa xawra jigéen la say loxo jigéen la say tànk jigéen la fekk ñi ngay dox loo xam ne maanaam lu yàlla gërëmul rek ñoom jigéen lañ de waaw nopp bi bu déglu lu yàlla gërëmul moom jigéen la te loolu rek la bëgg a déglu loolu waaw tànk bi bu doxee loo xam ne lu yàlla gërëmul la ba tey jigéen la de balaa ngi dem ci jigéen ju sori ji nga ñëw ci jigéen ji jigéen ji de waaye nag mu bañ rek ko nopp bi déglu loo bu ko nopp bi déglu loo xam ne lu gërëmul la loolu lànk na ko man duma ànd ak yow su ko bët bi xool loo xam ne bëgg gërëw yàlla gërëmul ko mu ne ko man duma ànd ak yow su ko tànkam dox loo xam ne lu gërëmul la mu ne ko man duma ànd ak yow waaw su ko awraam bëggee yóbbu foo xam ne fu ko lewul la mu ne ko man duma ànd ak yow waaw gi nga ko de waxtaan ñoom ñëpp ñi koy jox seen alal dañ xam ñu ko koy jox may di ko xolloo bët lan mooy alalam mooy xool loola loolu mooy alalam nopp lan mooy alalam waaw déglu loola mooy alalam waaw lamiñ lan mooy alalam wax loola mooy alalam tànk lan mooy alalam dox loola mooy alalam loxo lan mooy alalam jàpp loola mooy alalam de waaw waaye ñun ñëpp ñu ko joxe seen alal yàlla gërëmu rek mu ne moom gërëmoo ko de waaye jigéen ñi màkk yi nag di jël seen alal ñoom ñëpp waaw jërëjëf yal na yàlla fayal te yéen jigéen yi màkk yi yëpp da di ko jox seen alal nag waaw ñu ngir lan ngir taar la waaw bàyyi ni xaara amal xaramu fal mahutu awla waaw min haramin maqaalu ahlil kamali mu ne def lu xaraam daal dëgg dee moo ko gën te man ni ngeen xam ne moom ngeen may woo waaw maanaam lu xaraam la lii nag képp koo xam ne maanaam man nga rek waaw ku man nga rek dana la dikkal de léegi-léegi maqaama bi dana la feeñu waaw di la wootale lu bëri ndax di la wootale maqaama bu fekkee da ngay gént nga toog gént goo xam ne da nga xëy rek di nga gént nga jàkkaarloo ak moom maqaama ba ngay woote de yaa jigéen ñaa ngi lay woo ba tey de su ko defee réew na bulle waaw foo mën a nekk rek wàccal ci suuf de waaw léeg-léeg nga nekk kilifa gaa yi wër la naa la géntal naa la bii nga dem ci ko asamaan géntal naa la bii ngay dox ci maanaam koo jaawa ji di naaw lu nekk ñu la ngay géntal bu yàlla dimbalewul rek waaw nga ne waaw noonu la de waaye yow toujours rek wàccal ci sa bopp rek damay wax ne lépp loo gis rek waaw oto rey ci kaw tali rek dañ koy jam lampe bi mu foog ne moom la de waaye boo sëggee rek léegi dafay jàll te dafa lay ñiital waaw mu ne leen def la xaram daal de moo ko gën de waaw mu ne nag attaafallaahu ma bon ndeke maqaama bi kenn mënu ko xam bu loolu da ngaa tàqu loole maqaama bi balaa muy dëgër jigéen ñi dañ la feeñu nga lànk waaw dañ la wéet ak yow nga lànk waaw comme ni nga xamee ne wéete woon nañ ko ak yonent yàlla Yusufa gis nga ko maqaama moom la jotee yonent yàlla Yusufa keroog bi nga xamee ne Saliqa wéet na ak moom na ko dama laa soxla dugg ci biir néeg bi ne juróom-ñaari porte la ne buñ dugg rek Saliqa dal di ko tëj ne buñ dugg Saliqa tëj ba mat juróom-ñaari porte ñu dem na ki néega biir Saliqa dal di sumee ko ba set wecc na ko waaw fii la ko defal loola neex yow yaa ma moom waaw mu ne wallahi loola alra rabbi su tekku na dimu nekkutoon dimbala yàlla kono ma makkat ñëppatt de waaye na wala xat xamat bii waaye na waxam ak yaare maqama bi gis nga ko di léegi mu joxañ la ko yow yaay bañ de waaw bu la waa ji signalé rek muy xaal bi yi dana ko signalé waaye nag yow yaay bañ de foofu na bakkan dëgg la ray bakkan bi rek mooy tax nga mën a wan bal bët xam nga jigéen ju rafet wéet ak yow su meeku ba set na la maa ngi nii loolu dëgg góor rek moo ko mën a wan gannaaw de waaye gis nga ko mu ne dañ ko wan wóorul xay nii na ko boo xam ne moom benn yoon boo xam ne moom rek yow wóorul xay nii pare nga ci de wóorul xay nii mooy maqaama yi nga war a jot ci yàlla bu boobaa dafay bloqué tii yëpp yàlla bi waari daal di wàcc yooyu war a wàcc ci sa xol bi su boobaa yow dootoo ci mën a téye dara de waaw loolu maqaama bi dem na wóorul xay nii yango moo tax bi nga ko waxee loolu rek mu la di retourné na ko man daal dëgg-dëgg waxlaatu maa def loolu de mu daal di waaxoo rek waaye xaal bi mu xàndal ne buñ tëjoon rek waaw bu Yusufa dóoree rek porte bi dal di ubbeeku Yusufa dóoree porte bi dal di ubbeeku ba mu mat juróom-ñaari porte yi mu fekk nag waaw buur bi ndeysaan mu ngi toog ci piliyaanam dal di toog nag foofu mu dal di taw ba sukk ci koom waaw Saliqa dal di ñëw na ko ana lan mooy fay koo xam ne dafa bëggoon ci sa ñooñ lu ñaaw waaye gis nga bëgg gin ko bëgg moom it ma xamee du la bàyyi de xam nga mënoon na koo rey sax mu jeex mu tàggoo moom waaye ba illa abadin abad maa duna bàyyi soo ko mënee tey boo liggéey góorgóorlu boo xamul sax mu dal la de waaw boo fekkee dem katu jàkka nga yaa ngi dem ci jàkk ji na la yow kay jàmbaar nga yow rek kay ay dem jàkk waaye gars yi ci des na ñoom leen jàkk nga jël na falu da leen ko xase boobu yow kay da Saliqa ba ñun ñoo koy yow kay defal li ngay def li wàcc laay dans la rek innamaa nut'imukum li wàcc laay laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukura ba nga xamee ne nag Saliqa def na loolu waaw ndax danga koy dóor ba mu bëgg a dee wala danga koy tëj waaw la ci jaar yëpp jaar ca di nga ko Yusufa lépp loo xam ne waaw
dañ na ko rek loolu maanaam maqaama bi nga xam ne moom la téye loolu moo ko ko mayee moo tax biñ ko tëjee ci kaso ga waaw lépp loo xam ne waaw ci xisa bu gàtt rek parce que li ma bëgg wax foofu la xisa bu gàtt li ma maanaam biñ ko tëjee ci biir kaso gi waaw lépp loo xam ne war nañ koy xañee bu dee maafe daf naan tey maafe la ñu xañee te tey buñ indee bool bi rek buñ ko ubbee muy maafe waaw bu dee ceeb la tey de ceeb la ñu xañee buñ ñëwee buñ andee bool ba rek muy ceeb waaw ba ñaar ñooñu ñett ñi mosu ñuy tàqali ko ñaar ñi nga xam ne moom laa nduloon ci biir kaso gi waaw Yuusuf moo la ñetteel de kenn ku ci nekk nag sa nubuwatu ak sa wilaayatu ak sa xilaafatu da nga ànd ak yow de waaw léeg-léeg ñaar yi wëtti bàyyi fi benn bi de léeg-léeg benn bi wëtti bàyyi fi ñaar yi de waaye ñaar yi biñ génnee ci kaso gi ñoom waaw léegi nag mu des nag xilaafatu gi de kon nag yow yaa koy sàmm boo ko sàmm rek mën naa yàqu waaw yàlla nañ ci yàlla musal bi nga xamee ne yàlla doole mu génn na buur bi nag dal di gént ci gàttal rek dal di gént nag juróom-ñaari gubbi sunu yoo xam ne dañoo fees dell ak i peppu waaw géntaat juróom-ñaari gubbi dugub yoo xam ne waaw dañoo wow koŋŋ waaw ba mu ñëw na mu ne ma gént gi daal képp ku ma ko mën a nettali daal waaw maanaam danaa la jox lu rëy de comme laaj man nga ko nettali yaa doo ko xam noo koy firi waaw parce que maqaam bi teewuñ ko pour mën ko décoller waaw boo amul ndigal doo mën a décoller kenn de waaw te portable nag fit décoller wuñu ko rek du mën a jokkoo te kenn du ci mën a doo ci mën a woote waaye kenn du ci mën a woote de waaw bi nga xamee ne yàlla def na loolu ndeke bon ñaar ñi ay rawaanam la ñoom ñu ne ñu daan nañ benn waay boo xam ne mu nga ci biir waaw moom de lépp loo xam ne daan nañ ko lekk su ñëwee rek dafa naan ñu nangam la te bu ñëwee loolu lay doon de ba ñëwee na ci loolu laaj ko mën a waaw man de mën naa leen ko firi waaye ci sartam nag ngeen dimbale ma de bi yàlla dogalee loolu mu ne waaw man mën naa koo seere ñu ne ko waaw noo koy seere mu ne yéen kay jox leen ma rek tural ni ci jamono bi ñu ne mooy ministre de finance waaw nga xam ne moo yor wàllu koom-koom bi yëpp moom moo ko yor mu ne waaw mu daal di wax ne comme nag dañ daan lekk waaw courant lekk fukki dërëm léegi nag bu lekkati fukki dërëm lekkal juróomi dërëm yi ngay lekk nga denc juróomi dërëm yi mu def ko nag di denc juróomi dërëm yi di lekk fukki dërëm yi di denc juróomi dërëm yi daa bu ko defee nag ba juróom-ñaari xaj yi nga xam ne mooy xaj yu neex yi nga xam ne dara ñàkkul waaw mu des nag juróom yi nga xam ne moom la bàyyi woon juróom yi mu bàyyi woon nag alhamdulillah mu daal di jël nag juróom yooyu nag mottali ko juróom-ñaari xaj yi nga xam ne waaw moo waroon a nekk xaj yu naqari de waaye gis nga ko maqaama yi boo ko jotee waaw da ngay mën a jéggale waaw maqaama yi boo ko jotee lii wane mandarga ne yow maqaama mii jot nga ko mooy da ngay mën a jéggale xoolal Yusufa ay mbokkam ñoo ko juróom sànni ko ca biir teen ba waaw dañ ko sànnee ci biir teen ba ndax lan xañaan rek moo taxoon ñu sànni ko ci biir teen ba ndax Yusufa keroog moom waxee ne e yow sama baay man damaa gént gi fukki biddiw ak benn ak weer wi ak jant bi ñu may si jootal mun ko déet sama doom ëpp nay nettali loolu ko gént boogul ko nettali mu ko ci sa ñoom de waaw ndax boo ko nettalee waaw seytaan yi dafa bëri doole tan noonu la ci yéen de waaw mu nett ndeke bi mu koy nettali gars yi dégg nañ ko Yusufa waaw kenn mënta def dara waaw lu am solo ci seen kanam bàyyi mu ñaan ko wale waaw bi nga xam ne yàlla dogal na nag waaw bi nga xam ne yàlla dogal na ñoo ko yow sama bàyyi ñun de dañoo bëggoon a ànd ak Yusufa dem ca àll ba mu ne ko man daal dama leen wóolul ak moom damay ragal bu ngeen demee ca àll ba daal lii yàqale lor ko de ñu ko yow sama bàyyi ñun kii bu ñu àndee di ànd ak moom dem ca àll ba wallaay bu fekkee loru na ko ñun ñuy perte ndax suñu rakk la waaw ñun daal bàyyi ni rek waaw ñu dem dañuy noosi dañuy foyi waaw bàyyi ni rek moom bu xaw a ba dali ko gañe de di ànd ak moom nag waaye gis nga ko lépp lu waaye di jot dugub dëgg rek gis dana jot dana feeñ de ci sa wax sax lay feeñee ndax lu jógee ci xol lay dugg waaye lu jógee ci làmmiñ rek ci lay xam de ba nga xamee ne dem nañ nag ñii ne nañ koy def ñii ne nañ ko rendi waaw ñii ne déedéet buñ ko rendi nañ ko sànni ci biir teen bi mën naa am ñii ne dañ ko for waaw gis nga ko jiwu du dee bu pencam yàlla waaw ñi ne xam nga nu ñuy def waaw léegi daal suñu pexe yi daal mooy nañ ko nañ daal di jiw sume nag yéram comme seet becc daal di ko jël nag sànni ko ci biir teen bi waaw fi xayaabaati jubbi waaw biñ ko sànni nag ci biir teen bi daal di jël yéreem nag jël benn rab ray ko jël deret ji taxal ko ba mu koy xat daal di waaxu nag ba jub dëkk bi rek ñun ñëpp ñu ngi commencé yóbbu nag ñu waxtu jee waaye ñun de ñàkk nañ waaye ñun torox nañ waaye ñun fuñ jëm ñun daal sama baay yow dañoo demoon ànd ak Yusufa ñu bàyyi ko ci suñ dal ba bañ ko bàyyi ci suñ dal ba ñu ñëw fekk ti nga lekk ko ñu ne suñ wax ji xam naa ne bu fekkoon ne dëgg déglul wax ji de suñ wax ji bu fekkoon ne dëgg la sax xam nañ ne yow doo ñu gëm kanaa bon wax ji lu dëgg dara sama baay fekkoon ne suñu wax ji dëgg la sax xam naa ne lu ñuy gën kanaa ñoom yéen dinañ seen bopp te yëguñ ko de moo tax ma ne lu jógee ci xol rek lay dugg waaye lu jógee ci làmmiñ yi ci nopp rek la yem de waaw nga xam ne bàyyi ñu nag daal di gëm loolu waaw waaye li ma bëgg a wax rek mooy bi nga xamee ne yàlla dimbale na ko nag ñi teg ko nag ci pale bi muy dimbale jaami yàlla yi
waaw ñoo ko bana njabootam ji doom yi bàyyi Yuusufa foogoon nañ ne ñun waaw bii jëggkat bi ñëwee daal di jël baagam yor ko alhamdulilah baat boobu mbir la de baat boobu mbir la waaye bët bii mbir la de waaw loolu moo waral kuréelu Tijaan baat boobu waaw ak naka la ak bët bi loolu moo waral kuréelu Tijaan de waaw fekk baat maa ngi rot ci biir teen bi rek dafay xelli ndox de te ndox boobu waaw ndox mu sell lay doon de ku ci naan rek yàlla na la musal de waaw su ko defee nag biñ ko sànni foofu gars yi daal di ko for nag jaayi ko ci gàttal loolu dugg naa ci waaye nag bi nga xamee ne yàlla dimbale na ko ñu mu yor koom-koom bi nag doomi baayam yi daal di jógee nag ci kër ga dañu gars yi dem nag ca buur ba pour mu yettali leen ndax daal fi ne dëkk bi métti na ñu nga gàddu nag seen i saak waaw ma lay wax ne la ma xamal bu la ko yàlla joxee bu fekkee dëgg la rek ngay nekk koo xam ne jéggalaa kon ngay loo doon de biñ ñëwee moom xam ne na koo xam ne moom ñoo bokk benn yaay ñoo ko bokk waaye gars yi ñoom xamee ko ndax foogoon nañ ne dee na bu yàgg ñëwee nag na daal di jël nattukaay yi nag nattal leen ñoom ñëpp daal di def ndalab cokkeer daal di jël pot bi ki nga xam ne moom ñoo bokk ndey daal di ko jël pot bi su nattal dugalaale ko ci biir saako bi takk ko yéen ko ñun xamuñ sax yóbbu nañ saako yi biñ demee ba ca àll ba nag waaw buur bi wis ba nag gaaw leen defal ma gars yi waaw nattukaay yi buur bi kat waaw sàcc nañ ko de gaaw leen ngeen dabi leen bu leen dóor nag fu ngeen ci fekk moom rek jàpp leen kenn leen di de dañ ne daan di wër na def ndalab cokkeer di wër rek ne waaw du ngeen xam nag ki koo xam ne fekke nañ ci yow waaw nattukaay yu buur bi nag mu ne waaw kon mu ne fu ngeen fekkul ci moom te du ngeen ko bàyyi mu ne yàlla musal ci ko téye koo xam ne suñ bagage nekkul ci yow de moo tax téye bi yàlla bi ku bagage am nekkul ci yow rek dalay bàyyi dara nga ci xamul de waaye képp ku bagage am nekk ci yow moom it dalay téye de noonu la téye bi yàlla bi mel waaw bi nga xam ne def nañ loolu nag ñu waaw nag ñu ne lii kii kat magam ja waaw mu Yuusufa waaw dañoo àndoon yàlla dem mu sàmku comme kii moom ñoom ñoo bokk ndey ak bàyyi dañoo bëggoon ngeen jàpp keneen ci ñeen rek te bàyyi ko moom ndax buñ demee maanaam suñu investinoo dana gën a métti ci ñun de ba ñoom itam ñu tontale nañ yàlla buñ jàpp ñeen ko waa xam ne waaw nattukaay bu fekkuñ dara ci moom de bagage si buur bi daal kuñ ko fekkul ci sa loxo ñun duñ la téye ñu soxla woon pour ki nga xam ne moo yore bagage buur bi yàlla nañ yore bagage buur bi de waaw te yàlla nañu ko yore defal de te garanti ñu ko ci saay ak ci baatin bi nga xamee ne ñëw nañ nag moom xàmme na ko mag doomu ndey ja xàmmewu ko nga di ko feeñu na ko waaw man maay sa doomu ndey ji nga xam ne waaw man la sama doom yi bàyyi sànni woon ca biir teen ba de man maa nekk nii de mu am kersa lool waaw de gars yi nag di yow ñu suba bi nga yónnee aat mu ne yéen sama doom yi dem leen waaye bu ngeen demee bu leen duggee ci benn buntu ngeen def intervention ndax bu ngeen duggee ci benn buntu nga loolu moo waral tariqa yi de waaw bu dee am na ñoo xam ne waaw bu dul na saxoon Bamba duñ dugg mukk ci diina ji am na ñoo xam ne bu duut na Alaaji Maalik duñ dugg ci diina ji am na ñoo xam ne bu duut na Mawlana Seex Islaam Alaaji Ibrahima Ñas duñ dugg ci diina ji waaw di nga ko ngeen demee bu ngeen duggee ci benn buntu dugg leen ci buntu yoo xam ne yu wutee leen ndax buñ téyee kii rek yéen mën a nga ci de waaw ndeke sax xamul ne doomam moo fa nekk biñ ñëwee ba yegg si nag waaw daal di dugg ci fa nekk ñu duggee fa ngir ragal mu daal di jël nag benn yére moom Yuusufa daal ne dem leen ngeen jox ko sama baay ndax boobu ba léegi mu ngi jooy bay bët yi ci la gumbooyee jox leen ko xanaa bon Yuusufa baayam waaw léeg-léeg doom dana amee fattu ci baayam waaye bàyyi léeg-léeg maa ngi doom ci fattu ci baayam ne bëri na koo xam ne tey ñu ngi lay dara jaaleel te la yëkkati ci kaw sa doom a tax waaye bëri na doom joo xam ne ñu ngi lay yëkkati ci kaw waaye sa baay a tax de bi gën a xam solo nag mooy bàyyi joo xam ne ñu ngi ko yëkkati ngir doomam de boobu moo gën a am solo de waaw bi nga xamee ne def na loolu waaye li ma bëgg a wax yëpp mooy ànd ak doomi bàyyam yàgg yëpp bi ñu ko joxee yére bi ba mu fóon ko xam ne kii xet ak yonent yàlla Yuusufa waaw bëri ci loo bi ko de kanaa keroo la xam fatu woon ci yàlla am diiru li ma ànd ak gars yëpp mu ngi gumboo nanguwul leen ay xool waaye keroog bi nga xamee ne fóon na xet ak Yuusufa dëgg-dëgg la bon dëkk Yuusufa ma xamal la de fóon xet rek say ko dal di xool dëgg-dëgg Yuusufa ma xamal ko la de waaw yal nañu ko yàlla fayal waaw kooku nag li muy rëy rëy tollu li nante yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tan waaw moo tax bàyyi nañ ko maxatu wujudan haybatan wa jalala wa afsatu min sahabatin wa jamala jamaluka unsun haybatun wa maabatun wa afsu mamawatun جمعت وجودا هيبة وجلالا وأوضرت من سفاجة وجمالا moom dafa boole taar ak wegal de yonent Yàlla Yuusufa moom xamoon na taar waaye nag xamutoon waaw xëy ba de yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam nag moom dafa amoon taar ba pare am ay
boo ko gisee doo ko ñëwee jege waaye boo ko jegee dootoo bëgg tàqali ko moom lépp mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam leeram googu nag moo leeral lépp lu leer waaw ci moom leeree moo tax bàyyi ne jigéen waaw dem lu haram la am boobu na nga xam ne Aminata lan mooy Aminata mooy amaana bi nga xam ne képp ku ko xam rek waaw da nga xam yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam de waaye amaanata boobu la ku ko xamut nga xam ne yii yëpp ma wax la bu ci ñëw rek dafay am fu mu place bu mu dugg yow doo mën a am doo mën a nekk mukk Aminata de Aminata mooy xambu bi waaw te képp koo xam ne xambee nga ci Aminata sa xambu du yàqu de waaw waaye képp koo xam ne maanaam boo xambee xamul garante rek maanaam bu ba dafay yàqu de yal na yàlla musal ci loolu xambu bu yàqu mooy lan ndax boo demee dañoo wax na dañ la wax na la boo demee ñooñu aljana góor gu ci nekk am nga fukki junni waaw jabar ak ñaar moom nga fay xam benn way nag xanaa bon di ko góor góor na sëy bu bëgg a dee fukki junni jabar ak ñaar man mooy def waaw da nga xam lan da nga am nan ñeenti junni jeeg wala ñeenti da nga am ñeenti junni jeeg ak juróom-ñetti junni waaw jànq danga ko am de waaw muy fukki junni ak ñaar ñaa waaw xanaa loolu di moom dana doy war de ma ne leen loolu yomb na waaw boo demee tey Aliou Diagne may ki nga xam ne moo téye micro bi làmmiñam bi mooy sàkkaraw góor gi nopp yi nga xam ne ñoo koy dégg kooku mooy awraw jigéen gi bànneex bi nga xam ne moom la ñuy bànneexoo waxam ñi kooku mooy bànneex bi nga xam ne moom la ñuy yëg ci say wéri bu waxee nag la may wax bu dee njëriñ la ki ko jàpp xam bu ko taxas yéene jëfee ko kooku moom xam woon na de ki nga xam ne nag bi mu génnee tànt bi rek waaw boo la sànni wax ji kooku moo xam bam tur na yàlla nañ ci yàlla mosal waaw moo tax xam nga boobu nag dañ koy garante moo tax ma nag bi mu xam bi nag man ko lay xam ni am la maa ngi lay ndokkeel de saakale sali ci boobu lay jokkoo na ba tey ambu yi ñu la cee ndokkal waaye nag ci ban ñaar jamono bi nga xamee ne waaw nekk na nag ci biiram sawa laq na xasamara ni ñaari weer waaw tawa mu dal di faat naas loo ki nga xam ne jotoon na ko bàyyam bi nga xam ne jotoon na ko nag waaw ci njëg bu seer ndax téeméeri gëlëm am na ñoo xam ne naan ko biñ ko jotee waaw ka Abdoulaye kay ci man ànd ak man ma jox la téeméeri gëlëm ñu naan ko ma jox la fukki gëlëm kenn ku ci nekk rek naan ko kay ma jox la mu ne leen man daal loolu dootuma ko def waaw léegi yaay man daal dama bëgg léegi waaw takkal ma joor ndax man daal wax dëgg yàlla génn ci mbedd mi daal ñu may wuti man bëgguma def lu bon wala bu leen ma yónnee ci loolu naa dëgg ma xama bi nekkee ci wax naa la li ma bëggoon wax ci suba sax waaye xam nga Yuusufa dala jëli waa kër baayam yëpp moom la jëli doomi baayam yëpp moom la jëli dalal leen ci pale di am ci kenn koo xam ne topp na la moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne liñ ko taggee woon mboolem xaalam bi yëpp yàlla teg na ko ci loxol Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waaw waaye leen rek lañ ko taggee woon mooy jikko ji rafet waaye naka la ala xuluqin azim yow Yonent bi yow yaa ci gën a rafet jikko lu waral loolu tilman katnaak waaw jox kal ku la dagg wa ansin nastaha ilayka rafetal ki nga xam ne mu day kay ñaawal jëm ci yow waaw wa fu ma naara waaw wa fu ma na wanti ma haramaka jokkal bay mayal ku la xañ waaw wa fu ma salamaka ba halal ku la tooñ ba halal koo xam ne dafay ñaawal jëm ci yow yow rafetalal jëm ci moom koo xam ne waaw amee moom du la may yow boo amee may ko waaw koo xam ne moom waaw dalay lor yow fexeel ba du ko lor de loolu lañ tàggee woon Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waaw bàyyi nag mu ne waaw wurus wu nag wurus wu seer la waaw maa nga wurus waaw daama soxna am laari ci mbagaari gi sooron ay weer ak yoo xam ne lim nañ ko tisaatun juróom-ñeent weer lu ko ambu boo xam ne lam consen la ko di sa xaali amul dara loo xam ne lu ko ci diisal doomu aadama juróom-ñeenti tur moo nekk ci moom juróom-ñeenti tur yooyu moo nekk ci doomu aadama de waaw doomu aadama waaw juróom-ñeenti tur yi moo nekk ci moom waaw juróom-ñeenti tur yooyu ba tey doomu aadama maanaam juróom-ñaari asmaan mu ci jëmmam doomu aadama juróom-ñaari suuf mu ci jëmmam doomu aadama waaw juróom-ñaari naka la dex yi mu juróom-ñaari géej mu ci jëmmam de wax dëgg Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne mu ngi rañaan dem na dafa dem baytul muqaddis waaw fekk ba mboolem yonent yi waaw xanaa yonent yi ñoom deewuñu woon waaw mu fekk ba yonent yi ba pare jiite leen te ñoom ñu ngi woon baytul muqaddis waaye mu jiite gaa yi daal di ko war ci gannaawam de loolu mooy jikko yi nga xam ne waaw bi ngay dem ci péeb yàlla wi yaa ngi àndoon ak ñoom dañ doon nelaw rek waaye boo ko xëyee mu daal di yeewu de loolu mooy yonent yi nga xam ne ay jikko la ci yow de mu daal di demaat asamaan yi gën a yéeme waaw yonent yooyu baytul muqaddis la leen bàyyi jiite leen wala ku continué at mu dem asamaani premier fekk fa Adama demaat asamaani ñaareel fekk fa Sakariya mi nga xam ne ak Isa mi nga xam ne waaw Adama mooy lan Adama waaw mooy ki nga xam ne moom lañ génne woon ci biir aljana waaw Adama daal suma la ko doon misaal ci sa jëmm ji moom moo tolloo waaw sa turukaay ndox boobu mooy Adama de boo demee ci jumbox bi
boobu moo tolloo Sakariya bi nga xamee ne waaw gars yi nekk naa moonam yi ñu sonnal ko lool muy doxam yàgg waaw muy waaw rek ma incha allah am nga kàddu sax da ngay jël kàddu waaw Sakariya moom bi nga xamee ne continué na Sakariya di ko gars yi sonnal ko lool mu daal di daw ba ci garab gi rek na ko garab gi làq ma fàtte na yàlla moo tax képp kuy làqu ci lu dul yàlla rek waaw du ci mujj de waaw gars yi daal di ko wër ci mujj yëpp làqu na waaye nag maa ngi des ci biir ci biti di feeñ de daal di jël si rek daal di ko dagg de moo tax doomu aadama bu juddoo yi waaw lutt boobu lañ koy dagg de waaw boobu daal di continuer boo continuer da nga fekk ak Yuusuf mu tolloog sa ween yi de waaw di nga ko góor bu tolloo foofu dëgg wala jigéen ju mën a doon ñëpp a koy jubal de alors na nga rek booy man gën naa la di fekk na déedéet ma xam lañ bëgg a naan rek waaye bañal de soo ba mu tolloo ca sa liqaa moom dafa bañoon de waaw nga continuer tuuti daal di ñëw ci lamiñ bi nga xam ne moom mooy yonent bi nga xam ne boo léegi ñoom ñëpp ay taxaw moom rek mooy jàngal Alxuraan de nga daal di continuer nag ci bakkan bi nga xam ne biñ ko bëgg a dugaloo aljana waaw daf ne man yàlla waaw danaa dugg aljana waaw wisit boo def fo wisit de waaw danaa dugg safara yi di fo wisit de danaa dee mos xet ak dee mu ne danaa ko mos de waaw ba mu dugg ci gàttal rek comme sëriñ bi dafa bëgg a dem waaw bi mu duggee nag ci biir aljana wisit ko dugg nag bis dafa dugg safara wisit ko dugg aljana wisit ko ñu ne ko waaye boo duggee da ngay génn mu génn daal dafa bàyyi daal ya bi mu génnee bàyyi daal yi daal di génn ne maa ngi dugal sama daal yi ba mu dumaatee dugg ci biir ne ma ngay jël daal yi na lànk ne dootu ko defal yow xoolal yow macco bi wala ku mën a doon boo doxee ba mu yàgg nga gis xet bu neex ci sa wetan ngay joor di nga daan ko xencaat ko waaye xet bu naqati moom bu ñëwee benn yoon boo ko fooni dootu ko bëgg ñaareel de allahumma salli ala sayyidina muhammadin لما سبقنا صراط العادي صراط المستقيم على